yéen ñi ñuy bàyyi xel si Sénégal 7.com ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si mbégte ak contentement bi nga xamante ne yéen a ngi koy ànd ak ñun à chaque fois alors ñu ñëw fii si douane tribunal de Dakar jamono ji nga xamante ni si fàttali rek ñu ñëwaat si procès donc boo nga xamante ne rek dox si diggante Ousmane Sonko ak ndaw si di Adji Sarr devant la chambre criminelle ndiki tey ji si talaata ji alors ñaar fukki fan ak ñett alors si weeru mai bi ñu nekk si fàttali ni sax fukki fan ak juróom-benn bi ñu weesu mu nekkoon procès bi nga xamante ni lañ ko rek njëkkoon taxawal fii si diwaanu tribunal waaye ginnaaw rek bañ ko dàqee mu nekkoon renvoi d'office bi nga xamante rek le juge daal nañ koy jël ngir rek ñu mën see ñëwaat ndiki tey ji alors tey nag ñu war a ñëwaat si salle 4 bu tribunal de Dakar foofee nga xam ne sax la audience bi war a amee mais si jamono jooju xam ngeen ne leader bu Pastef accès-gul fii si douane tribunal de Dakar donc fi mu ne nii ñi nga xamante ni jot nañoo teew nag jamono ji moom moo di maître El Hadji Diouf bokk nag si avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy layal ak kii di Adji Raby Sarr waaye également gis nañ maître Ciré Clédor bu Ousmane Sonko moom tamit daanaka agsi na si salle 4 bu audience bi foofee nga xamante ni également suñu naataangoo yi présentement ñu ngi foofu noonu di ñu rek daal di teewal foofu noonu xam ngeen ne également ndiki tey am na si lu toll si fukki témoin ak juróom yoo xamante ne war nañoo teew alors fii si daanaka tribunal de Dakar fukki témoins yooyu également ñu daal di koy rappeler rek bokk na également si ki nga xamante rek moom moo di Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ne rek également moom moo nekkoon borom salon bi di Sweet Beauty Spa keneen koo xamante ne également moom tamit témoin la si procès tay bi di Sidi Ahmed Mbaye bi nga xamante rek moom tamit daanaka turam sax kenn du ko rek daal di natable ndax turam fësoon na lool si njëlbeenu coow li keneen ki nag di médecin Alfousseyni Gueye moom tamit daanaka bokk na si 15 témoins yi nga xamante ni war a teew tey jii si diwaanu salle 4 bu audience salle 4 nag bokk si salle yu gën a yaatu si tribunal bi keneen koo xamante ne également di wuyoo si turu Aïssata Ba également doon daanee doolem foofee nag sa salon de massage boobu noonu Sala Wade également moom tamit daanaka moom tamit bokk na si 15 témoins yooyu nga xamante ni war nañ fa teew ki su mel ne également Mamadou Mamour Diallo également nga xamante ni sax moom turam mu ngi daan ñëwee ginnaaw audio yi nga xamante ni tàmbali woon am si diggante nag Adji Sarr audio yi sax daanaka fuité woon coow li nag bi mu bëree moom turam fësoon si lool ba Ousmane Sonko sax doon sàkku moom tamit ñu daal di convoqué ki nga xamante rek moom moo di Mamadou Mamour Diallo si fàttali Mamadou Mamour Diallo moom noonu moom tamit daanaka amoon na benn confrontation boo xamante ni amoon na ko moom ak kii di le juge Maham Diallo wala benn audition boo xamante ni le doyen des juges daal na koy woolu woon fii si diwaanu tribunal ba tax na nag ñu considéré ko moom tamit comme témoin si le dossier Ousmane Sonko Adji Sarr l'affaire de viol et de menace de mort loolee nag ba tey mu war a am tey jii nii si salle 4 keneen koo xamante ne également bokk si témoins yi ku si mel ni nag kii di Aminata Ba également bokk si témoins yi nga xamante ni war a ñëw tey si salle 4 tribunal de Dakar keneen koo xamante ne également di wuyoo si turu Elisabeth Delphina Gomis moom tamit daanaka war a rek daal di teew tey jii si audience salle 4 bi bu tribunal de Dakar beneen témoin boo xamante ni aussi daanaka sax ñu daal di koy boole nag si fukki témoin ak juróom yoo xamante ni war nañoo ñëw fii si diwaanu tribunal de Dakar di wuyoo si turu kii di Mamadou Fall waaye tamit ak kii di Omar Traoré moom tamit bokk ci témoin keneen koo xamante ne également bokk na ci kii di donc Ababacar Niass Baye Mbaye MC moom tamit daanaka sax bokk également ci ñi nga xamante rek ñoom ñoo di ci 15 témoins Ibrahima Coulibaly également ku ne xam na ni nekk nag borom kër kii di Ndeye Khady Ndiaye moom mi daanaka tax turam fësoon lool nag ci njëlbéenu coow li keneen koo xamante ne aussi bokk na ci témoin di Ndeye Rokhaya Fall ak Fati Kébé ñu jeexale ko ak Seynabou Ngom donc ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di 15 témoins yi nga xamante ni war nañu rek daal di ñëw fii si diwaanu tribunal de Dakar ndax ñoom ñëpp dinañ teew ou pas loolu yëpp incha allah dinañ ci rek gën a jokkoo ak ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñooy suñu naataangoo yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk foofee sa salle 4 bu tribunal de Dakar kii nag di Adji Raby Sarr daanaka moom tamit gis nañ ko si ay image mu daal di rek def voilà robe brodé olof boo xamante ni rek bu orange la moom la sol tey daanaka maître El Hadji Diouf aussi gis nañ ko fi donc fi mu ne nii xibaar bi nga xamante ni moom la ñu am léegi nii chambre criminelle l'écran de projection du film de Sweet Beauté vient d'être testé donc ñu ngi noonu di testé ab écran boo xamante ni si biir lañ koy daal di installé ndax par rapport ak yenn vidéo yoo xamante ni maître Etienne Dione wax na
ko la fois passée fii si tribunal bi mu génnee daal nay wax na si dossier criminel bi dal nañu waroon jox lu toll si 45 jours maanaam 1 mois 15 jours ngir rek ñu mën a constituer waat li nga xam rek moom moo di page yi parce que li nekk si biir dossier bi dafa bëri lu toll si 475 pages boole ko ak ay audio waaye tamit boole ko également ak ay vidéo donc ñoom lañ doon sàkk nag si procès 16 passé mooy ñu may leen 1 mois 15 jours ngir ñu mën cee càmbaraat bu baax a baax mais loolu nag juge bi da see opposé wu catégoriquement ndaxte jàpp na ne rek lu toll si 8 maanaam 8 jours rek doy na sëkk rek ngir ñu mën see xoolaat bu baax a baax ndax dossier bi daanaka def na ñaari at ak lu topp loolee sax moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni kii di maître El Hadji Diouf waxoon na ko la fois passée ba tax na sax moom dafa naqarlu woon la fekk ñu renvoyé dossier bi ndaxte jàpp na ne kii di Ousmane Sonko dafa waroon teew fii si diwaanu tribunal de Dakar alors jamono jooju bu Ousmane Sonko teewul ndax atte en contumace maanaam jugement en contumace bi nga xamante ni doon nañ ko wax ndax loolee également dinañ ko appliquer ndiki tey jii waaye nag jëmale ko si ay avocat yi nga xamante ni ndax ay avocat am également dinañ mën a am accès pour mun a wax loolee également dina nekk ay mbir yoo xamante ni si fàttali ni édition spéciale war naa am tey jii si Sénégal 7 TV Sénégal 7.com ñu war a dalal nag ki nga xamante ne moom moo di le juriste Pape Moussa Sow Djibi Sarr Dioni nag war ko recevoir loolee incha allah tout juste après procès bi incha allah dinañ leen gën a dëgtal plateau boobu su ko defee ñi nga xamante ne également seen xam-xam ak seen xel màcc na si wàllum yoon su ko defee rek ñu mën see wax donc Dieye ma ànd ak équipe bu Dieye ak ki nga xamante ne moom moo di Papa Diop Matar Cissé donc Samba waaye tamit Ismaïla ak ki nga xamante ne moom moo di Fallou Mbaye ñoom ñëpp ñu fas yéene rek daal di rek gunge ak yéen si wàllum réalisation ak wàllum technique su ko defee rek lépp lu fas yéene ruusandi rek dinañ leen ko daal di baaxee sa biir tribunal de Dakar waaye tamit si fàttali également dinañ leen ubbil bu mu jokkoo bi comme na muy amee rek à chaque fois Sénégal 7.com daf leen mën a permettre yéen ñi nga xamante ne également yéen a nekk si biir réew mi ak si bitim réew maanaam si diaspora bi su ko defee rek ngeen di réagir aussi di bokk ak ñun direct bi à travers seen xalaat ak seen gis-gis si bile procès bi nga xamante ni rek ndiki tey la waat si ñaar fukki fan ak ñett donc Dieye ñu rek voilà wëyal li nga xam rek moom mooy liggéey bi si nuyuwaat internet yi nga xamante ni ñoom tamit dañuy bàyyi xel si Sénégal 7 TV Sénégal 7.com à chaque fois si gunge bi ak bàyyi xel bi nga xamante ni dañuy bàyyi xel fii si diwaanu tribunal de Dakar si jamono jooju suñu naataangoo yi nekk si diwaanu Ziguinchor Mbissane ak Mohamed ñu ngi foofee également di leen rek daal di teewal foofee sa diwaanu Ziguinchor Mbissane incha allah si kanam tuuti dinañ ko jël mu wax ñu situation bi foofee naka la fay tëddee ndax gis nañ ndiki démb rek amoon na ay jàppante yu ndaw a ndaw yi fa amoon foofee sa diwaanu Ziguinchor beneen xibaar bi Dieye avant ngay fixé feneen fi mooy kii di donc Serigne Saliou Gueye directeur de publication Yoor jamono ji mu ngi fële sa diwaanu sûreté urbaine sa commissariat central de Dakar ginnaaw nag bañ ko convoqué ba tey xamaguñ nag motif de convocation bi mais dinañ leen jokkalante ak foofee su ko defee également lépp lu rusandi fii si diwaanu tribunal ak fële sa diwaanu sûreté urbaine incha allah dinañ leen ko rek daal di baaxee si Sénégal 7 TV Sénégal 7.com ngir rek ñu mën see rek gunge ak yéen si ay xibaar donc comme ni ma leen ko rek daal di rappeler léegi incha allah dinañ jéem a à la première heure ma jéem a woo Mbissane rek su ko defee mu xool situation Ziguinchor foofee tamit lan moo fay rek daal di nekk lu gën a fës ñu daal di woo Mbissane en direct jamono ji ñu daal di tijjee ak moom rek su ko defee ñu xam exactement foofee lan moo fa gën a fës sa diwaanu Ziguinchor ndax xam ngeen équipe bi depuis 2 semaines ba léegi ñu ngi foofu noonu ngir rek toppal leen lépp luy wàllum xibaar ak lu gën a fës foofee sa diwaanu Ziguinchor donc ñu daal di woo Mbissane su ko defee rek moom tamit ñu xool à la première heure lan lañ mën a jëlee foofee sa diwaanu Ziguinchor comme Ousmane Sonko ñëwul fii si diwaanu tribunal ndax ndaw ñi ñu ngi daal di continuer ba tey di barricade li nga xam rek moom moo di foofee alors Mbissane maa ngi lay nuyu Mbissane yaa ngi en direct jamono ji si Sénégal 7 TV Sénégal 7.com voilà Mbissane baa ñu yokkal kàddu gi rek ñu ngi lay teewal en direct. ok nuyu Waly di nuyu ñëpp ñu ngi teewlu ci Sénégal 7. alors baal ma rek yow yaa ñu teewal foofu si diwaanu Ziguinchor yow ak Mohamed daanaka il y a 2 semaines boobu léegi yéen a ngi foofu di def liggéey bu mucc ayib jamono ji ñu ngi si diwaanu tribunal lan lañ mën a jàpp ak lan lañ mën a xibaar tembe foofu si diwaanu Ziguinchor Mbissane.
waaw li ñu mën a xibaar mooy Ziguinchor en tout cas ci booru kër Ousmane Sonko calme moo fa am amul benn affrontement amul benn heure diggante takk der yi ak ndaw ñi. donc même bu dee barricades yi ba léegi ñu ngi continuer di ko ériger les boucliers ñi nga xam ne ni ñooy érigé wu en bouclier de Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi taxaw ci seen i position mais ba léegi amul benn affrontement jusque là mën nañu jàpp ne daal calme moo fi am tekk ak tey leneen lu ñu mën a souligner mooy les proches de Ousmane Sonko yi nga xam ne nii wax nañoo ko ñoom aussi ñu ñuy confirmer ne effectivement Ousmane Sonko narul dem tey ci tribunal de Dakar boobu kon fii ci Ziguinchor plus précisément au quartier Néma Kajoor bi nga xam ne nii mooy koñu Ousmane Sonko di épicentre affrontement yi nga xam ne nii moo weesu. dal ak jàmm moo fi amagum. d'accord kon fi mu ne nii nag Ousmane Sonko mu ngi foofee parce que fi mu ne nii fii moom kenn gisu ko fi. waaw certainement parce que ñu ngi ñu doon wax ne du dem procès certainement mu ngi fi am na sax ñu ne mu ngi fi et tout donc am na ñu ko wax ci ay proches am xamaloon nañ ñu ne daal du dem procès donc waxoon nañ ñu ko depuis démb boo moywul du bouger du jóge Ziguinchor. d'accord kon Mbissane lu ñu mën a tënk rek mooy foofee sa diwaanu Ziguinchor rawatina Néma bi ngeen nekk jamono ji kon ndaw ñi ba tey ñu ngi si buntu kër Ousmane Sonko barricade ko booba léegi. ndaw ñi non seulement ñu ngi ci kër booru kër Ousmane Sonko barricade ko mais koñ bi sax maanaam koñ bi Néma Kajoor ci boppam la ñu barricade ba nga xam ne ni oto du dem oto du dikk koñ bi daal la ñu ériger ay barricade teg fa ay nit ay ñi nga xam ne ni ay ndaw ñi nga xam ne ni dañuy posté di contrôler di filtrer les entrées booy dugg booy génn ñu xam yaay kaan yenn saa yi ñu retourner yenn nit ñi ñu yor moto yi parfois aussi ñu leen di retourner et tout kon même au-delà du domicile de Ousmane Sonko quartier Néma Kajoor ci boppam la ndaw ñi barricade. d'accord xam naa laataa ñu lay bàyyi dina ñëw si xibaar bi ñu jot ndiki démb jëmale ko nag si décès Salif Sadio ndax loolu lu wér la Mbissane comme yow yaa ngi foofu. waaw fii tamit ni mu amee Dakar rek la amee fii nit ñi werante la donc werante la diggante nit ñi am na ñu naan dëgg la am na ñu naan du dëgg am na ñu ne yàgg nañu annoncé décès donc de toute façon ñu ngi jéem a contacter des gens du MFDC même bu dee ba léegi antuwul donc dinañu xool ba xam lan moo ci am parce qu'il faut comprendre aussi que ne Salif Sadio moom ci Macky bi la nekkoon y a des gens du MFDC yi nga xam ne ni aussi nekkuñu ci Macky bi pour ñu jot ci information yi day xaw a compliqué. donc c'est une information quand même à vérifier quoi. d'accord jërëjëf Mbissane yal na leen yàlla defal jàmm rek bi si kanam incha allah lépp lu gën a fës foofu noonu après dinañ jokkalante ak yow su ko defee rek ñu daal di informer suñu internet. ok jërëjëf mu nekkoon Mbissane Tine teewal ñu foofee daanaka il y a 2 semaines moom ak Mohamed si waanu Ziguinchor foofee si waanu Ziguinchor mu nekk liggéey bu am solo boo xamante rek ñu ngi koy amal foofee loolu aussi pour gën a mën a yombal liggéey bi la donc ñu ngi leen di vraiment gërëm bu baax a baax Mbissane ak Mohamed foofee si waanu Ziguinchor teewal ñu foofee nag déjà dégg ngeen xibaar yi nga xamante ni Mbissane daal ñu ngi koy baaxee nag foofee si waanu Ziguinchor kàcce bu Néma Kajoor daanaka ndaw ñi ba tey ñu ngi rek amal barricade foofee nag nga xamante ni foofee mooy koñu président Ousmane Sonko bi nga xamante ni daanaka sax foofee nag la daal di dëkk. donc loolu mooy li nga xamante ne rek moom mooy xibaar bi nga xamante ne rek alors Mbissane Tine baaxee nañu ko léegi alors si fàttali ni arrêté bi nga xamante ne aussi le gouverneur de Dakar Alhassane Sall daal na koy amal daal na koy génnee sax di ki démb arrêté boobu nag jëmale ko si wàllum wàllum moto 2 roues yeeg ñoom seen comme niñ koy faral di amee rek pour des raisons de sécurité loolee nag mu nekk arrêté bi nga xamante ni le gouverneur Alhassane Sall amal na ko si diwaanu Ndakaaru de 6h à minuit ba tax na sax ñi yor wàllum association de 2 roues ñoom nag def nañ li nga xamante ni moom mooy ab conférence de presse ndiki démb ngir mën a naqarlu waaye tamit ngir mën a rek méttitlu ndogal bi nga xamante ni le gouverneur da koy faral di jël
voilà fi mu ne nii beneen xibaar bi ñu jot léegi mooy avocat wu Ndeye Khady Ndiaye di maître Khoureychi Ba ak le gynécologue Alfousseyni Gueye agsi nañ si salle 4 bu audience bi donc si salle 4 bu audience bi donc fi mu ne nii Adji Sarr moom tamit agsi na si tribunal bi daal di rek habillé en couleur rouge comme mooy robe borodé bi nga xamante ni maa ngi koy doon wax léegi bu fekkee ne sax Ismaïla am ngeen image yooyu noonu mën ngeen koo wane mu nekk image yi nga xamante ni image yu Adji Raby Sarr la tey fëleewul fi mu fëlee woon la fois passée tey beneen couleur rek daal di génnee mu nekk loo xamante ni rek moom la daal di sol donc ma profité rek nuyu ñu ñuy bàyyi xel jamono ji Fally Sow ñu ngi koy jaar bu baax a baax Mouhamed Diawara également voilà Olympi Gueye moom tamit si bàyyi xel bi Mila Be Baye Borom 6 ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar si bàyyi xel bi Matike Be ak Moustapha Ba en attendant rek ma jéem rek daal di saafonte ak sama confrère yi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel Babacar Kebe seen web la nekk moom mu ngi woon fee si baanu Ziguinchor donc dañ koy jël moom tamit ñu def ak moom benn waxtaan bu ndaw Babacar maa ngi lay nuyu ñu lay bàyyi xel si senewebtv.com ak si Sénégal 7 waaw xam naa yow yaa ngi fa woon mais da ngaa daw ñibbi si Babacar ma bàyyi la nga ñëwaat si contexte bi nga xamante ni séjour foofee sa douane Ziguinchor yaa ngi ko amaloon foofu noonu sa analyse rek si